aw yaram nag dañ koy raxas ba mu set. léegi am na genn càngat goo xam ne am na solo lool. waaw càngat gi ñu ngi koy liggéeyee nag dangay bind lu Faatiha ci diggante aaya bu nekk nga dugal sa tabar yada su àggee nga bind juróom-ñaari aayatu kursi teg si juróom-ñaari falaxi teg si juróom-ñaari naasi boo noppee nga tëjee ko salaatu ala nabi boo man su ko defee boo noppee dangay fàq juróom-ñaari xob potan waaye xob bu ci nekk nag danga ciy bind bayit bi nga xam ne sa sindi bi wa kun mu'izan lana min zarizi asadin ma sarri fammin wa zaril ayni yallaahu nga bind sa xob bu si nekk nga bind ko si ñetti yoon soo noppee nga wut xasum daqaar ak xasum xay ak ren ngeer nga boole leen lépp def ko sa ak xàmb wut parfum bi ñuy wax parfum bismillah ak miski nga def ko sax waaye daa am ay sart nag ni nga koy sangoo ñett fan yi njëkk si weer yi nga koy sangoo boo dem ba ci diggi weeroo tamit danga koy defaat sangoo ko si ñett fan yi njëkk yi waaye fukki fan yi mujjee nag su ñett fan yi mujjee si lañ koy sangoo lii képp